ñaareel bi mu may génération boobu fasaaxa ba nga xam ne bu waxee mu dugg ci bopp nit ñi ndax nun fii ñu toll ci politique du mérite de ndax nit daj na lu toll nii wala lu ko ëpp te eggul fii ci politique donc am na loo xam ne mbirum yàlla nañ ko bàyyi dina maye loolu ba nit ki naan bëgg naa Sonko wala bëgg naa Pastef léeg-léeg mën na la wax sax lan moo tax ma bëgg loolu yàlla dina ko def waaye bu dajalee yooyu yëpp ba pare musoo gis société boo xam ne ña fa nekk doon fa ay kilifa changement bu ñëwee dinañ ko nangu waaw Makka de nangu ñu woon changement Firaaw na nangu ko woon ak keneen changement effort bu bëri moo koy def changement laa wax de waxuma changer président li ñuy wax alternance waxuñu nit ñi de nit moom nit la rek nit mun na nekk ci système bu baaxul ànd ak système ba bu demee ba gis système bu ko gën mu wëlbati ku tuub dem ci système boobu ndax yàlla buy soppi du ne société bi yëpp laay soppi andi nit ñu bees ñoom Omar ibn Khattab nga xam ne suul nañ sax seeni doom bu ñu gisee système bu baax ñoo ñëw dugg ci ba ñoo mujj nekk ay amirul mu'minin kon waxuñu nit ñi waaye système bi lañu wax règle yooyu foo mës a gis ci société ñu jóg ne règle yi lañu bëgg a changer ku yaakaar ni toog sa salon taal sa climatiseur di commenter matin midi soir moo koy yeggali ndax nga sa bopp loolu moom wax ko mu leer te ñi jàmmaar lool bari nañu am nañu doole am nañu alal am nañu xarale am nañu jumtukaay loolu fulla gu mat sëkk moo ñuy permettre ñu yegg ci fulla googu nag ay raa la bi ci mujjee te ñaanuñu yàlla mës faa yegg ñaan ñu ko yàlla mooy mu war a jaar ci xeex dama ko wax fi ma jaar yëpp ndax léeg-léeg dañuy bëgg a présenter nit ñi naan leen ñii nitu fitna lañu waaye ku am seetlu bi ñu duggee ci politique ba léegi ñun mosuñoo jóg dem dal ci nit te bis bu ne ñu jóg dal suñu kaw nit nag am na fu muy toll yàlla mi ñu bind dafa ne am na fu muy toll défendral sa bopp waaye ñàkk fulla ba ñu dal sa kaw la nga yoroon te mu leer ni dëgg la te lii di baax na ci réew mi ñu yemale ko foofu loolu yàlla sant ko kenn mais ñun mosuñoo jóg ne songu leen diw wala dóor leen diw wala saaga leen diw te bis bu ne ngeen gis ñu def ñu ko donc ñaanuñu yàlla mu jaare foofu li ñu ñaan yàlla mooy bu ñu waroon dénk réew mi na jaar ci anam bu dal mooy wax ak sénégalais yi ba convaincre leen ñu dem ci élection bi jaar yoon ñu génn ci ñu ne gagné nañu à 70%. te muy nag muy lu mën a ne ndax ñu ngi dox ci biir dëkk bi nag di xool waaye li ñu gis nii te gis safaan ba ci suñu gaayee ndax li may def nii kenn ci ñoom ñemewu ko de ku fi duggoon ñu yoxoo la léegi kon ñun li ñuy ñaan suñu borom mooy mu demee ci anam googu waaye est-ce que ñiñ ko seqal dinañ ñu ko bàyyi est-ce que dinañ ñu ci bàyyi loolu mooy wax diggante ñaar yooyu nag diggante ñaar yooyu ma wax am na lu dox ci diggante bi li dox ci diggante bi mooy dem uti carte électeur ci ndaw ñi ndax mag ñi moom yor nañ seen carte ndaw ñi yéenay gagné élection bi de koy gañe de ndax mag ñi man gëm naa ni jamono ji ñu toll li ëpp ci mag ñi ànd nañoo ñun te fu ma dem ñu won ma ko
waaye Sénégal dama bëgg ngeen déglu ma bu baax yéen ndaw ñi déglu leen ma bu baax parce que dafa am solo léeg-léeg dañuy topp mbumbaay bi ba ñu déglu message li may wax ndaw ñi Sénégal dafa wuteeg réewu tubaab yi réewu tubaab yi dañu ne mag ñi ñoo ëpp ndaw ñi parce que ñoom bëggatuñu jur bëggatuñu am njaboot moo tax màgget ñi ëpp ndaw ñi moo tax foofu ku fa am màgget ñi mën nga am yaakaar ni da nga gagné facilement waaye ñun fii suñu réew li ANSD wax bi ñu defee seen statistique dañu ne téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom yi ay ndaw lañu te man ma gëm nit téeméer boo jël ci ndaw ñi juróom ñeent fukki lu mu tuuti tuuti ñun la ñu àndal kon li mu tekki mooy ndaw ñi bu ñu yoroon seen carte ñoom ñëpp te élection jot ñu dem voter ba pare toog nag ne duñu nangu ku sàcc élection gis nga bésu élection bi 19h waa ji woote félicité loolu nag te loolu la ñu war a jub ndax li ñuy wax daf ñu soxal dañoo gis ndaw ñi bëgguñu trop ñu wax leen ni nu ko rawee lañ leen bëggee ndax yéen ñu tax de ñu wax leen ni nu ko rawee lañ leen bëggee commencé ne mbir mi daal jaru ko quoi sa avenir jar na lu ëpp loolu su jaree nga dem fanaan fa parce que sa avenir la lay dal yow ci 20 ans yi di ñëw mi ngi dépendre ci décision wala ñàkk décision ci élection bii di ñëw dama naan toujours ndaw gu mën a daw 5 kilomètres 10 kilomètres man su may campagne damay toog ci taxaw ci kanam oto bi damay yërëm xale yi sax ndaw gu mën a football 90 minutes te sonnoo wax dëgg yàlla dem taxaw ba ñu jox la sa carte électeur waru laa jafe kon dem leen ngeen bindu ngeen jël carte électeur yi te continuer sensibilisation bi gañe nañu fii alhamdulilah waaye jeexagul de waaye noonu ñu jógee ci 90 voix 2017 ba am tey des centaines voire des milliers de voix su ngeen ko continuer noonu